première puissance économique du monde. Mais ñoom dañu tabax seen réew ci benn modèle bu ñuy wax Confucius. booy jàngalee sagesse de Confucius day mel ni tu prends une partie de Nahjul Qadaa'il Haaj bi Sëñ Tuubaa bind mu di ko tasaare. te ñoom seen réew ci loolu lu sukkandiku ba agsi fii mu agsi. Sëriñ Tuubaa mii ci Tuubaa dafa bind benn xasida bu ñuy wax Nahju wax ci ne dawlatul baatil saatun wa dawlatul xaq ila saa ba pare daal di ne al xaqu saabitun. dawlatul baatil mooy réew mu ñu tabax ci ay neen nee na loolu saa la c'est-à-dire chaque fois que situation bi présenté wu on aura besoin de changer de paradigme defaat des lois d'amnistie indiwaat ay dialogue tappalewaat parce que lépp dañ ko tabax ci neen pour ne pas dire le mot sec fen mu ne dawlatul xaq ila saa boo xesee ba tàmbalee tabax sa dëkk ci dëgg nee na ba keroog saa di taxaw dëkk boobu du yëngu parce que nee na alxaqu saabitu baatil mooy neen nee na c'est éphémère. loi d'amnistie buñ fi mën a indi tant que taxawuñu ci tabax dëkk bii ci dëgg danañ di nga fi toogaat bu ñu fi yàggaatee ñu fekkaat fi 5 lois d'amnistie balaa ñu wàccub liggéey lii du dëgg lii nga gis ci réew mii du dëgg. depuis l'affaire Fallou Sène ba fii ma toog di wax ak yow lu mat juróom benn fukki sénégalais ñàkk nañu seen bakkan te kenn xamul ku leen rey te du yàlla wàccu fii rey kenn ay événement ñoo am ay nit génn coow ba ay nit ñàkk ci seen bakkan li ko tàmbalee ci ñu ko ñamasle ñi nga xam ne ñoo yor seeni waxukaay ñi nga xam ne ay leader politique lañu ñi nga xam ne ay force de l'ordre lañu ñépp ñi organiser massacre boobu ku ci am responsabilité da ngaa war a fay loolu rek mooy dëgg te ba fii may wax ak yow nii amul benn enquête bu ñu ubbi yéen da ngeen a gaaw a fàtte am na fi benn policier boo xam ne mais dara xewul il a pris un sens interdit mais renversé nit mu dee. fii nit dee na fi façon la mort est devenue banale dans ce pays. nit dee na ak mais nit ñi xoolal dañ koy ñaawlu ci réseaux sociaux yi 5 minutes après ñu commencé di balancer des blagues. 26 morts yi rek mais la vie n'est pas sérieuse dans ce pays. bu ñu taxawaatee bëgg a amnistie lii mooy musiba dana amaat ñëpp xam ne ñi dee dañuy perte d'abord. ku rey it dara mën na la cee bañ a fekk ndax loi d'amnistie mën na amaat nañu tabax suñu dëkk bi ci dëgg. nañu créer une justice boo xam ne ci dëgg lay tege ku lépp da nga fay loolu xanaa xamoo bu ko nit ñi xamoon rek changer lii ñuy def yëpp impunité bi moo tax. l'impunité politique c'est-à-dire xam nga politique sax d'abord fii ci Sénégal est-ce que am na lu mën a justifier amnistie. mais mënu ko justifier c'est-à-dire li nga xam ne mooy xew nii le président veut la paix mais c'est trop tard pour construire une paix en quelques jours ñun on a besoin d'un très long processus pour reconstruire ce pays dans la vérité dans le pardon dans la paix dans la sincérité qu'on a besoin et puis on a déjà les valeurs tudd naa Sëñ Tuubaa léegi mais Ngom Faye lu leen neex waxante boo fekkee woon lawbe ak tëgg ñuy kalante da ngay taf say nopp ñooñu moom dañuy saagante directement gis nga pël boo fekkoon pël mu taxaw ni nga saaga ko danaan la yow lawbe nga danaan la tëgg nga loolu moo amoon sunu réew fekk ñaari ñuy xuloo nga ne ko Jóob boo demee da ngeen déggantewul de nangam yooyu dafa deñ fi mu da ngay gis koo xam ne sax sa kal la nga di ko kale mais dafay braqué wu dafa am loo xew ci dëkk bi dafa yàqu te nag gisaguma lenn loo xam ne daa nuru lu ko jëme ci ñu bañ a tàbbi ci guuta bi parce que dañoo waxugul dëkk bi ci guuta la jëm képp koo xam ne waxu la ne dëkk bi fi mu toll nii ci lëndëm la ne waxu la dëgg te lëndëm gi ñi ne ci dëkk bi ñoo koy ñamasle parce que kan moo war a wax finalement ñan ñooy wax nañu teg la loi d'amnistie bi ci suuf jël ñi nga xam ne ñooy yor mbiru justice yii parce que ñoom aussi ils ont besoin d'être réhabilités aux yeux des Sénégalais on les a accusés de corrompus de vendus de lâches de tous les noms ñu jox leen ay moyens les polices scientifiques existent partout dans le monde ñu def ay enquêtes am na ñu tëj ñoo xam ne tëj gi ñu leen tëj ñii injustice la ci ñoom
ñii ñu rey nañ leen ci injustice mais am na ñu tëj ñoo xam tëj nañ leen ci injustice ki génn daan teg di jëndali yaayam ordonnance ñu nangu xaalisam jox ko force de l'ordre ñu tëj ko ñii ñu génne ak i bekki ñu xëy rek ne waa léegi waa kaay leen ñu juba waaye li fi xewoon nañ ko fàtte déedéet les cœurs n'oublient pas. D'accord. kon nañu bàyyi ay affaire de amnistie te fexe ba bu bakkanu sénégalais rotee ñu def ay enquête leeral ci nan la rotee kañ ca war a duma ñu duma ko ca kañ ca war a teg ci yoon ñu teg ko ci yoon lii fekk amul astu luñ fi mën a wax dinañ ko waxaat te ci kaw douleur rek lañ koy waxee. Merci beaucoup.